bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi ñu déglu ci groupe bu laaj ak tontu ci diine groupe bu ñaareel bi ñoo ngi leen di nuyu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ginnaaw loolu comme niñ ko baaxoo defee samedi jot jotaay laaj ak tontu ci wàllu diine dañuy fas yéene ñëw incha allah ngir tontu laaj bi nga xam ne moo fi jot a jaar tey. di fàttali rek mbokk yi bala ñu ñëw tontu yi ne laaj yi ñu ngi koy dugal diggante midi ba 3 heures te loolu samedi bu jot ñu wax ko. kon mbokk yi nga xam ne seen laaj ñëw na gannaaw 3 heures moom ñu ngi leen di jégalu di leen ñaan beneen yoon incha allah bu groupe bi aaye ñu doo ko ci waxtu woowu ñu wax incha allah kon laaj yi ñëw diggante midi ba 3 heures moom la ñuy tontu tey. laaj bu njëkk bi mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kii dafa def li war a kafaara ci weeru koor waaye nag mënut a woor ñaari weer yu tegaloo te itam amul lum lelee muy laaj ba xam ndax sañ naa fay benn bis rek yam ca wala boog ndax sañ naa lépp lu mu lelee. waaw bu fekkente ne mënut a woor ñaari weer yu tegaloo day sañ naa lépp lu mu lelee kafaara gi moom du ko wàcc. kafaara du ko wàcc kon daal day xam ne rek moom borub kafaara mi ngi ci aw loosam saa yu mënee woor ñaari weer tegaloo mu woor ko su amee lu ma lelee itam mu leele juróom-benn fukki miskin bu fekkente ne itam xëy na amu ko waaye am na ko mën a lebal parce que loolu dagan na mën naa leb def kafaara mu wàcc ko su ko defee saa yu yoree lu mu fay bor mu fay bor ba wallahu a'lam. laaj ci topp te Ibrahima Ngom laaj ko li muy laaj mooy lan mooy àtteb jigéen ji sol tubay. waa sol tubay ci jigéen bu fekkente ne tubay ji nekkul ju dang ci aw yaramam mbaa mu yaraax rek moom dara ñëw ci waaw bu dangut daal yaraaxut rawatina ni mu ko waxee ci laaj bi nga xam ne day sol tubay ba noppi teg mbubb mu rëy mbubb mu gudd ci kaw bu moo leen agsi ba ci ew moom loolu moom bu yaatoo te yaraaxut rek dara ñëw ci wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy intérêt bancaire maanaam boo dénkaanee xaalis ca banque ba ñu am lu ñuy dolli ci sa xaalis lu ñu lay fay maanaam muy laaj ba xam ndax loolu dagan wala dee tontu li moom mooy déedéet loolu daganut. intérêt boobu daganut ndax jëflante boobu dafa xaraam ci lislaam su waaye ni nga koy def mooy da nga koy jël ndax doo ko bàyyi ci banque ba itam ñoom ñu koy jariñoo da nga koy jël nga dugal ko ci bunti yiw yi lu mel ne liggéey lislaam yi jumaa wala daara wala xeet yooyu wala hôpital mbaa daal nga xool ko aajo waaye nga jox ko waaye yow sañoo koo jariñoo dafa xaraam ci yow wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew léeg-léeg ci adduna bi ñuy fitna suñ mbokk jullit ñi lan moo ci taxawaay jullit bi. taxawaay jullit bi moom ci bu ñuy fitnaan mbokkum jullitam moom mooy mu dimbali ko ñu ngi koy dimbali nag mooy bu fekkente mën na koo dimbali ci loxoom ci kàttanam mu dimbali ko ca bu fekkee mënu ko mu wax ci làmmiñam ñëpp dégg bu fekkee mënu ko nag mu naqale ko ci ab xolam. li mu wax nag ne ndax dagan nañu ñaanal réew yooyu ay alkande tontu li moom mooy déedéet ndax réew ma ñëpp bonuñu xëy na jëf yu ñaaw yooyu léeg-léeg kuréel gu ndaw a ndaw ñoo koy def kon réew ma day am yeneen jullit yoo xam ne ña nga fa ak sax ñoo xam duñu ay jullit waaye nag defuñu dara jullit ñi ñooy jàpp seen njàmbur ñooñu nag kenn sañ ñu ñaanal alkande kon dañuy def rek moom mooy bu fekkente ne mën ngaa dindi loolu daal sa loxo baax na boo ko mënta dindi nga ñaanal leen ñaan moom lu am solo la te luy def jeexit la kon ñaanal leen ak jàppale leen ci loo man ci sa alal ci sa doole loolu mooy taxawaayu jullit bi. loolu nag ki jiite am réew ak ku jiitu dañoo ci yem xëy na ki ci daa ëpp kàttan ñoom seen taxawaay moo waroon gën a kawe waaye bu fekkee defu ci la ñu war def itam yow mi nga xam ne citoyen simple nga dafay def li nga tolloo rek wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kuy julli bëgg a teewlu ndax dina dagan ci moom muy gëmmu rawatina bu rukkoo tontu li moom mooy déedéet julli di gëmmu dañ koy tere loolu daa bokk ci ñu sib ci julli kon bañ koy def moom moo gën wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ku jàpp ba noppi nuy jigéen joo xam du soxnaam ndax njàppam dina toj wala déet. waaw jigéen ji nga xam ne soxnaam bi ak ci soxnaam moom ñoo ci yem bu ko nuyoo daal day xool ba xam ndax yëg na ci bànneex wala déet bu ci amee bànneex rek moom jàpp ma day toj day dem jàppaat bu fekkee itam bi mu koy nuyu bànneex la ci jublu da ci doon wut bànneex moo xam soxnaam la moo xam ab jàmbur la kooka ba tey la gën a wér moom mooy njàppam day yàqu su ci amee bànneex ak bu ci amul yëpp kon day jàppaat
bu fekkee da ko jox loxo nag te amu ca bànneex te itam sax ko ci woon wala boog seen yaram laalante fekk jublu ko ci amu ca bànneex moom su boobaa njàppam du toj waaye ñu fàttali rek ne jox loxo jigéen moom dafa xaraam ci lislaam moom moo xam day toj njàpp moo xam tëjul njàpp waaye jëmi jox gi loxo jigéen rek bu fekkee di si soxna moom te du ñi nga xam ne da nga xaraamante ak ñoom loolu dafa xaraam ci jullit bi wallahu a'lam. laaj ji topp te Mouhamad Niass ndaat ko li muy laaj mooy ku nekk ci ab dëkk boo xam ne jumaa amu fa ba du julli ci ajjuma rek muy atteem waaw kooku moom julli ajjuma wàcc na ko ku nekk ci ab dëkk boo xam ne amul jumaa maanaam kenn taxawul fa ajjuma subaa moom julli ajjuma wàcc na ko subaa da julli tisbaar rek wallahu a'lam. waaw laaj bii de xam naa ñëw na fi ay yoon tontu nañ ko ay yoon yaakaar naa audio yi war naa àgg fu bari waaye lañ ciy tontu ci gàttal rek moom mooy comme ñoom may nañ leen rek du njaaloo doom ji itam kenn du ko jàppe doomi njaaloo wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy daa seetlu na suñu jamono jii ku bëgg am soxna day dem ci ku koy seetal ba xam seen wërsëg dëppoo na ba am déet mu laaj ba xam ndax loolu saxaaba yi daanañ ko def jamono yonte bol di tontu li mooy déedéet saxaaba yi daw ñu def loolu te loolu itam du ab sàtt ci sëy nag du ab sàtt ci sëy kon saxaaba yi daw ñu ko def loolu mooy tontu bi wallahu a'lam. laaj ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy lan mooy àtteb kuy wat lenn ci kawari boppam bàyyi la ca des waaw bu fekkente ne dafa war bopp bi yëpp day mu maase maanaam nga xam ne li ñu tudde wàññi la def loolu moom dara néew ci waaye bu fekkee daa wat fii bàyyi fee lu mel ne bàyyi ci ay jubbu mbaa mu wat fi tolloog jëbi bàyyi ci ginnaaw mbaa mu wat ci ginnaaw bàyyi jëbi mbaa mu wat ci côté yi mbaa mu def li ñu tudde zulu nga xam ne day wat teggi bopp bi rek bàyyi digg bi noonu yooyu moom dañ koo sib loolu dañ koo sib yonent bi sansan da ko tere woon saxaaba yi tere nag da gën a wér moom tere cibeel la luñ sib moom mooy loo xam ne bàyyi gi moo gën bañ gee def moo gën waaye nag ko def da ci am bàkkaar waaye nag ku ko bàyyi moom dañ ci amee tuyaaba kon atte moom mooy dañ koo sib wallahu a'lam. laaj bi ci topp soxna su koy laaj li muy laaj mooy kuy taaya lan ngay wax waaw taaya am bari nay façon te yëpp baax na waaye mën nga jàpp bi muy bëgg a wax rek te mooy attaxiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu assalawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy dafa seetlu ñoo xam ne bu ñëwee ci jàkka ji waxtu fajar duñ dugg ci biir jàkka ji dañuy taxaw ci bitti ba ñu liqaam ñu doog a dugg muy laaj ba xam ndax loolu diine la wala déet waaw loolu day dara ñëw ci ba tey dara ñëw ci xam naa ñu koy def mën naa li tax ñu koy def ngir génne ci wuute borom xam-xam yi ndax xam nga ku dugg ci jàkka da nga war a julli ñaari rakka ngir nuyoo ko jàkka ji waaye nag bu dee waxtu suba la moom boo xasee julli ñaari rakkaay fajar ba noppi boo ñëwee foofu dañuy tere nga julli fa geneen julli fu bokk rek julli suba gi am na ci borom xam-xam ñoo xam ne nag moom dañ ne même waxtu boobu même boo ñëwee ci jàkka da ngay julli ñaari rakka ngir nuyoo ko jàkka ji xëy na nag ñi taxaw ci buntu jàkka ji kon génn ci wuute yooyu moo tax ñu def ko maanaam gannaaw borom xam-xam am ñoo xam dañ ne tere nañ ba julli fi ñaari rakka ñii ne moom boo duggee jàkka da nga ko war a julli xëy na ngir bañ a def dara ci yooyu ngir génn ci wuute yi moo tax ñu taxaw ci bitti bañ a dugg ci jàkka ji ba ñaari rakka ji leen fa war mbaa ñuy dugg di ko julli di def lu wuuteeg li nga xam ne moom la ñu koy tere wax ala kulli xaal li ci nit def dagan na bu taxawee ci bitti bañ liqaamu dugg julli suba baax na bu fekkee dafa dugg rek toog te julliwu ñaar rakaa itam ba tey du am bàkkaar ndax ñaar rakaa yi nuyu jàkka ji li muy baax nekkul farata bu fekkee itam daa dugg julli ko itam ba tey dara ñëw ci ndax am na borom xam yoo xam ne wax nañ ko wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy col gu gàtt gi nga xam ne lenn ci mbokk jigéen dañ koy sol ñañ koy ñawloo ndax dañ ci am bàkkaar wala déet tontu li moom mooy déedéet ndax kay ñaw moom deful dara li muy ñëw itam jigéen ji sañ na ko solee fu dagan ndax yére ba lu mu gàtt gàtt ak lu mu rafet rafet jigéen gi mën na ko sol seen biir kër fekk mook ay wajëm doo nga fa nekk maanaam ñu mu araamanteel ak ñoo fa nekk ay wajëm ak ay frère ak yooyu mbaa bu ko sol biir kër foo xam ne mook bërëm kër doo nga fay nekk moo tax loolu mën naa dagan léegi nag kon moom ñi koy ñawlu moom rek moom mooy am bàkkaar bu fekkee sol na ko fu mu ko war a sol ba awraam feeñ moom mooy am bàkkaar ci waaye soo ko ñëw nag moom du ci am benn bàkkaar ndax moom la mu def dagan na wallahu a'lam.
laaj bi topp soxna si koy laaj li muy laaj mooy ku diw boppam karité ba noppi bëgg a jàpp ndax dina dagan wala déet. waaw waaw dina dagan. karité wala ay diwu bopp yooyu ñuy diw ci bopp ku ko diwoo ba noppi itam bëgg a jàpp mën ngaa jàpp te njàppal dina baax insha allah. kañ la diw bopp di tax ba njàpp du baax mooy bu fekkee li nga diw ci bopp bi dafa diis lool ba tee ndox mi àgg ci kawar gi. waaw bu dee diw gu wax ndax dafa diis lool diw gu tal ba tee ndox mi àgg ci bopp bi subaa moom diw googu moom mooy yàq njàpp. waaye li mu ne karité ay diw bopp yi ñuy diwoo nga di ko diwoo ba noppi massa bopp bi moom du yàq ci njàpp mi dara wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi ab aaya lay sàkkoo leerlu te mooy fi yàlla wax ni wa may yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa taamal salihan nutiha ajraha marratain wa atadna laha rizqan kariman. foofu yàlla mi ngi leen wax ak soxna yonante bi sallallahu alayhi wasallam da njëkk a woo ne leen yéen jigéen ñi yonante bi yéen ay soxnaam képp ku ci def aw ñaawteef ku def bàkkaar ci yéen kat moom dañ koy mbugal ñaari yoon ndax yéen da ngeen màgg da ngeen tedd moo tax ku ci def bàkkaar moom mbugal mooy gën a metti. daal ne leen nag képp xam ne yaa ngi topp yàlla nag di topp ab yonentam di def jëf yu baax kooku dana ko fay itam tuyaabaam ba tey ñaari yoon te dinaa ko préparé wërsëgu tedd tedd tamit aljanna ak xéwal yi nekk ci biir aljanna wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kii dañ koo may soxna yaay soxna si nag ne moom soxna si buñ ko mayee itam du sëyi léegi ginnaaw bañ ko mayee ba noppi nag borom kër bi dem ba soxla soxnaam bëgg koo jël maanaam ngir mu sëyi yaay ji ne nag faaw dañuy bàyyi ba diw takk soxna ba noppi doom ji sama doom ji doo ko sëyi mu laaj loolu ci lislaam wax. waaw yaay ji loolu mu wax moom du diine du lislaam te itam kenn du ko ci topp nag waaw charte boobu mu ci sartal itam kenn du ko nangu ndax amu ci xàq moo tax amu ci xàq comme waa ji moom fas nañu ko may soxna saa yu ko bëggee jël saa yu bëggee soxna sëy moom soxna si day sëy ak lu mën a xew ñu xam ne yaay ji itam loolu muy wax bu fekkente ne yenn gàllankoor ba soxna si sëyiwu ci borom këram dana ci am bàkkaar ndax mi ngi lor ñaari way dencante di loolu ay jullit di xañ nit ñi itam tuyaaba ndax sëy ak jaamu yàlla la kon téye gum ko téye ba amut mbaa mu yeex kooku da ciy am bàkkaar ala kulli xaal moom loolu moo amu ci xaq te itam kenn du ko ci topp waaye si na sañ naa jël soxna saa yu ko neexee comme xas nañu ko may ba noppi wallahu a'lam. laaj bu mujj bi mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy lan moo wutale tariqa ak daayira ndax neen dafa gis mbokk moo xam dafa bokk ci benn tariqa bëgg a bokk ci beneen daayira ñu ne ko mën a caa bokk ndax tariqa bi nga bokk ak daayira bi tariqa bi bokkuñu. waaw loolu de ay wax la yoo xam ne moom daanaka waxi seytaane rek la bu fekkee na daal ñaari tarixa yi donte bokkuñu waaye ñëpp ay jullit lañu subaa moom ku bokk ci tarixa bi sañ kaa bokk ci daayira ba bokk ci beneen tarixa ndax ñun ñëpp ay jullit lañu ci yàlla lañ jëm te mag ñi nga xam ne ñoo sos tarixa itam dañ ko sosee ba noppi rek dañoo booloon seen bopp ñu nekk benn mosu ñoo xàmmee kii ak kee mbaa ku bokk kii mbaa ku bokk fee ñoom ñëpp ay jullit lañu kon tarixa moom mooy yoonu jëm ci yàlla rek lu baax rek tax koo jóg daayira itam cosaan li loolu la woon lu baax ak sàkku yàlla moo ko tax a jóg kon nag bool leen mu wàññiwu dara comme ni nga xamee ne ñaari nit buñ bokkut ngir muñ nekk itam tiwut ku nekk sa nga topp sa ginnaaw moroom julli naka noonu itam ñaari tarixa itam dañu wute daayira yi cay soqi ko moom ku nekk mën nga caa bokk wallahu taala alam. kon lii ma fi ñëwoon ci ay laaj comme ni nga ko waxee woon sànq am nañu mbokk yénne seen laaj ginnaaw bi 3 heures jotee waaye tey ay laaj 3 heures lay amoon defoon nañ ko ci vocal ba noppi dem bind ko kon yeneen mbokk yénne seen laaj ginnaaw 3 heures moom ñu jéggal ñu beneen samedi bu groupe bi aaye ñu fexe bu dugal laaj yi ci heure boobu ñu wax kon ñu ngi leen jox daje insha allah yeneen samedi ci yeneen laaj asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.